moo tax ñu di magantu ma ne leen dee rek waaye saret bii dina fi jaar ndax dama bugg a fay comme ñëpp ba noo mujjee njaar yaa di jëro juróom benni ponkal la ñu ma boole ñoo yaay ñu di ma saax-saaxee man ak suma saret ak suma fas yóbbu ma ba Pikine ñu bàyyi ma foofu nii la ñu mujjee ma nii nit ñi sonal nañu ma moo tax ma ngeen dimbale ma nag léegi xam nga loolu lu ko waral bay rek kii dëgg la moom nga amee ak weex dum rek li koy dindi nag mooy pour ñu bala may la jàmm ak salaam indil ma ñaari kilo pomme ñaari kilo semence yaa ngi dégg ak ñaari kilo banaana nga booloo ko ñetti junni bu doon keneen ma laaj ko ñeent fukki junni wala fanweer waaye yow suñu nit nga jeex na nga ci boole xaal bi Molo bi la gën a molo bi jeex na ak màdd ak tol kon dina boo wax comme da nga am bayre te fi mu ne nii disket bi yëpp moom la ñuy wër jeex na maa ngi dem léegi ma wuti loolu ma indiwaat ko fii dafa aajo faju dawal ko ñëw loolu laa xam moo tax ma dig si yéen sa boppati bi ci temps rek nga ko teg yow de nga xamul moo tax nga ne danga may jéem a attaqué danga xamul la man séeréer laa kenn du ko këkkale li ngeen di jabaate bañ bu ko dee yàgg lan la xanaa maa ngi dem ci Fuuta bi ngir jël li nga xamante ne moom ngeen wax pour ma indi ko waaw xale yi net boobu di bañ ma jël ma ne leen puusal ma jël dama yàkkal xale bi bañ ma jàpp ci loxo bi rek tëj ko mu daanu ci suuf baay bi ñëw di xeex ak man maa dam moo ko waaye yow man lu ma ko def baax na laa wax yaa kii doomu jàmbur la nan ngay jëlee doomu jàmbur di ko dóor ak di ko sànni dañ lay tëj de man damaa faale police baax na xanaa xamoo du barki démb laa génne police xam nga lu ma yóbbu woon police damaa jonkan ci booru tali bi donc di tuur ndox alkaati bi fekk fa jëpp ma wamman ma ba obi ba ci police bi mu yëpp ma waaye Ndiaye mu yëpp sama liggéey yëpp léegi Ndiaye yow Ndiaye nii lañ lay bàyyi Ndiaye yow boobu ba léegi yaa ngi ñëw di expliquer yi ngay def nga ne da ngaa weex dunkal bayre bu keeg Samba Mata Ndiaye luñ la waxal rek Ndiaye sa tur wuy nga ko de man daal leen dong lan ma jiñagul lan lañ la jiinagul lu ne jiñal ma ko ci àdduna lan lañ la jiinagul fi mu ne nii gisaguma benn xale bu jigéen bu ëmb ci koñ bi ñu ñëw ne njaat la loolu dong laa gisagul waaye góor jigéen la sax wax nañ ma ko dégg nga lii Ndiaye daal ay yëngoom la yor ay yëngu point comam daal la yor ma ne damay umbal sax léegi xale bu jigéen mooy lan dinaa fi biiral xale bu jigéen ndax li tax ji ñu ma kenn ne man biiral naa fi nit dama jàpp ne man du ma góor loolu mooy doo góor moo tax ji ñu taxawal ñooy sa mbokk bul def loolu Ndiaye bul def loolu de man de xaw ma gudduñ toll xanaa bi yaa ko ngeen moo tax mu am fit waaye yow ñu nañ jàpp kii nag ndax efficace na de liñ ko wax daal daw na dem indi ko xeexoo ca mbedd ga bu fi biiral nag léegi nag leen dong la li ngeen ma waxoon lépp indi naa ko mu ngi nii li ma naqari laa bugg ngeen bañal ma ko sa aajo dina fay xam nga li ci des lan la dama bugg nga sangal ma bayre d'accord soo ma sangalee bayre nga defar ma gàllaaj boo xam ne dina tax ku ma xool du ma bay day am baax na dina nekk rax ci dolli nag ngeen tegal ma ci loo xam ne client yi du ñu xay di ma fay prix bu ndaw mën na nekk loolu laa bugg mu defar ma ndax loolu moom am naa ci solo mën na nekk yépp dinañ la ko defaral li ma waxoon lépp ngi ni orange ak mango ak pomme yëpp mu ngi ni waaw yow moom li nga xamante ne moo di nun koy waxee di maddi beeg tool bi mu ngi noonu jeex na léegi te aajo dina faju jeex na inshallah yow kay sa aajo dina faju suba teel dinaa leen dawal man na lii ci mbir yi la bokk lépp ci bopp yi fi mu ne nii daal yow loo bëgg ak defal rek yow ma leen teel man maa leen inshallah rabbi waaye maddi gi ma am nañu ab xoolal am nañu fruit am suñu xaalis waxuma la dara waaye ñeenti at a ngi nii lekkuma fruit ma de saison tëjul mbaa fruit tëj na yàgg na su ko loqatee mbaa biteel laa jël def ci ndox ëpp naa def di ko buusu naa taal mbir mi wasaane